fii dafa ngelaw te liggéey baa ngi may xaar te man li ma sol dafa xaw a oyof li nga sol dafa oyof damay bañ wax bi tardel ma nga kulandeer ñu ne ma lan moo tax fekk du man yow la te manta ne changer liggéey nga bañ. macha allah ki taxawoon ne kenn dootu leen ko présenté Alpha ñëw waat nii naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay na nga def. ñu ñëw fekk li fi nga xam ne mooy tàdd maman Viviane. waaw. te dama fay ñëw en tant que influenceur ou bien dama fi am tante li ma fi indi ñëw ma fi en tant que influenceur liggéey moo ma fi indi dama fi am tante sama stand numéro 12 la. mais man maay pour question yi. non du loolu say question maanaam fii dafa ngelaw te liggéey baa ngi may xaar te man li ma sol dafa xaw a oyof li nga sol dafa oyof damay bañ wax bi tardel ma nga kulandeer ñu ne ma lan moo tax fekk du man yow la te dégg nga maa ngi lay dëgg baal ma. non si parce que instant bi yaa ngi ni di ma ñàkkal kersa walaay defuma ko de dama lay dimbali sama bopp temps amul gis nga tubaab bi mu naan time is money mootul taxul yow da ngay liggéey may liggéey maanaam même ñi lay seetaan sax amuñu temps pour toog la seetaan baa bi yeggaleel la ko rek. mais man amatu ba courage daal poser question ak kay am nga lépp barke alxuraan am nga droit poser ma question man am naa droit dimbali la te yàlla tax gis nga dañ ne sa mbokku jullit bu nekkee si jafe-jafe dimbali ko te yàlla tax xam jërëjëf. bilaay defuma ko pour dara dimbali la rek bu dee dama laa tooñ maa ngi jégalu gis nga àdduna dañ nekk si jamono boo xam ne dugg nañ ci fukki xolu tabaski yi lu la waaye def ne ko baal ma ak dina la baal maa ngi jégalu am yëgale question yi loo bëgg a posé ma tool. manta ne ferme-moi. li nga bëgg a wax da nga koy wax par force doole maam wax ji jeex. tey ku xam tey ndéygéey si kii waa yeggale am problème baal ma tey ma ko man damay liggéey dama liggéey. waaw man tam maa ngi lay tontu yaa ngi mer de barke Serigne Bamba kenn du ko dagg yow da ngay wax ma tontu kenn du ko dagg. waa léegi ma yow ñi nga doon interview maa leen gën a fu man dof laa waxal maa ngi lay dégg boo tontu boo waxee ma tontu la. la nga bëgg a dégg waaw ma maa doon léegi da ngay yeggal yow li nga bëgg a wax da nga koy wax par force doole maam wax ji jeex li nga bëggoon wax da nga koy wax force waxal. kenn du ko coupé da ngay taxaw fii ngay taxawal kenn du ko coupé waxal force taxawal waxal. ok. jox ko la moom am sabab waxal. tey bu ñu demee tey ba ne tey ndéygéey ñu xam que si li nga xam mooy danse tey ma mën naa wax tey danse boobu kenn gisatu ko mais tey ñi nga xam tey ñooy artistes yu ndaw yi ñu nekk si li nga xam mooy danse bi dafa mel ni danse bu njëkk ak danse su tey danse su démb ak danse su tey nga bëgg a wax ndax bokkul dafa mel ni bu ñuy wax danse su démb bokkul ak danse su tey du mën a bokk pour ma leeral la ko c'est pas la même chose parce que démb média yi bariwul woon nii presse bi bariwul woon nii comme yow donc léegi art bi dafa changé. baax na coupé